gis la ngay musique fexeel ba bu mu la yàqal sa métier. sa métier voilà du coup comme yar nañu ci lépp lu ñuy dem dañ ci dem ak principe. xam na ne bon li ma nekk peut-être dem naa ci ak principe. xam na ni ma yare lépp bépp comportement bu mu amul woon du ci musique laa koy amee. bépp lu ma dul woon def ci kanamam du ci musique laa koy def tu vois. dëgg la du coup mu joxoon ma kii bi comment dire confiance bi jox ma feu vert bàyyi ma dem quoi. du coup bi ma commencé nag di def ci loolu ma def sama xel que ne paa bi kat daf ma jàngaloo métier kon musique bi ak sama métier laa war a boole. et yàlla suturaal ma ba tey mën naa sama métier. ba maa ngi gérer entreprise macha allah. et que teewul tamit yàqul ci sama musique dara. maa ngi varier les deux. bu ci nekk mu ngi dox step by step quoi. musique dafa fiir bu ñu wax musique dafa fiir ça veut dire que ni musique en général doo ko mën a booleeg métier mais gis nañ que yow c'est le contraire yaa ngi booleeg musique ak sa métier pour loolu moom dans la vie loo gis état d'esprit la quoi c'est bien vrai que musique dafa fort dafa kii dafa fiir comme on dit souvent quoi mais nit ki yow yaay xool parce que tamit quoi comme plaisir gi nga Sénégal mënoo ne dama nekk jeune artiste damay commencer ci musique bi rek musique bi dina ma may ay revenus pour ma mën a investir ci sama musique parce que booy débuter yow yaay investir ci musique bi pour suba musique bi mën la ñëwal mais loolu ngay investir ci musique bi boo amul métier wala amoo leneen loo def wala amoo background ñu nekk sa ginnaaw ñoo xam ne leen mën di financer y a problème te ñun ku ci mel tey ñun nga xam ne ñoo dëkk ci banlieue bi d'habitude banlieue yi du am ay label d'habitude bon majeure partie quoi ci banlieue yi du am ay maison de production et tout tu vois maanaam sa raar ngis ku la jàppale merci léegi du coup yow da ngay essayer di jéem avec les moyens du bord et loolu pour mu am nag faaw nga am benn métier boo xam ne di nga fa mën di gañ dafa am sa gagne-pain voilà di nga ñëw di investir sa musique pour suba mu mën a jël forme quoi voilà mais man depuis lors maa ngi varier les deux et maa ngi ciy gis sama bopp quoi wax dëgg yàlla alhamdulilah mu nekk nag comme li ñuy digal bépp jeunesse maanaam lépp loo mën métier boo mënti def rek na nga ko booleeg beneen métier loolu c'est bien quoi pour lu wax lekk rap dafa yéex a fay au Sénégal xaalis rap loolu lan mooy waral cause boobu noonu bon pour man cause bi gën a indi problème ci hip hop bi mooy gis hip hop Galsen dafa tardé des années ci ginnaaw xam nga lan moo ko tardeel ci problème de fake ak real tu vois parce que je ne peux pas comprendre bu ñëpp tolloo woon may am ñu gedd seen cër dëgg la ñun ñëpp mënuñoo nekk hip hop man ni may rabee bokk ak yow ni ngay rabee ni may soloo bokk ak ni ngay soloo sama style même mais da ngay dem state te hip hop ñëpp nee nañ États-Unis la jógee ci wax mais da ngay dem États-Unis kii ni lay rabe kii ni lay rabe kii ni lay solo kii ni mais kenn ku ci nekk da nga respecté sa morom ci li muy def do what you feel la kaana yi wax maanaam foog mu am différence defal li nga sentir do what you feel gaa nag fii am nañ ay réalité yaa de dafa am yow loo xam ne nii mënoo ko dépasser c'est très normal mais n'empêche dañoo toog des années ci ginnaaw rappeurs yi clashante fake real tardé ci des années alors que boobu boo demee ni Nigeria nga dem faneen ak faneen ñoom seen musique ñu ngi xool nan la ñuy def pour mu nekk industrie nan la ñuy def pour mayante loxo pour seen musique dem all around the world alors que boobu ñun Sénégal fii ñu ngi ci ay problème ay fake ay real ay xoola lim solo ay xoola lim way xoola lim nangam bandi la xoola ni mu rabee waaye bandi la way solo bi parfois da ngay gis un artiste ci vidéo bon man mën naa ko bañ a def mais bu ma gisee artiste supposons bu def vidéo soit def yaramu neen wala mu takk ay bling yu bëri wala mu takk ay rës moom la concerne mais pourtant loolu mën naa bañ a gis benn Elmag mais mën naa bañ a gis benn El Hadji Macoumba Niang autant pour moi sama tour quoi mais Elmag en tant que artiste nga war a gis suba nag boo dajeek moom faneen doo ko gis mu takk loolu parce que foofu nekkul ci domaine artistique bi boo salaat na personnage bi nga xamante ne nii moom lañ koy woowee ci gox bi moom lañ koy woowee mais bu ñëwee ci milieu showbiz bi wala milieu art mu ngi mel ne tey artiste comédien bi parfois nga gis artiste comédien yoo xamante ne neex turu neex ñoo ko gën a neex mais tey boo dajeek ñoom ci oto wala nga dajeek ñoom faneen mais kenn ëpp leen fulla dégg naa saa neex ñi moo koo xool ndax dinaa boo te moo daa xarital te dégg naa ñi moo ko xool si mbedd ni man mi wax ak yow dama koy romb ko de si te jili mbay dama koy romb ak sama scooter mu ngi taxaw ak ay nit mu ngi toog nice cool alors boo ko gisee ci série yi parce que loolu domaine la beneen personnage c'est vrai c'est différent en fait loolu laa gëm les deux c'est différent comme ni ñu ko waxee baax a baax les deux c'est différent mais par exemple tey da nga wax lu am solo mooy que ni par exemple mën nañu wax que ni bu njëkk dafa tardé woon parce que boo xoolee Fata fii gars yi ne Fata nangam Carlo di xam nga ça veut dire que loolu da doon nekk loo xam ne tey jii dafa nekkoon tey loo xam ne dafa tardé bu baax a baax waaw très bien léegi bi nga commencé dugg ci rap bi commencé siiw caare commencé xam nga commencé beru nag commencé nekk sa carrière solo bopp nag boobu nag naka nga sampee bu baax a baax biir Thiaroye ba fans club juddu ci bon samp biir Thiaroye pour man ak samp faneen pour man benn la quoi bon man d'habitude dama ne bon je suis hip-hopeur je suis un porteur de voix et hip-hop laay def la voix des sans voix et tout Thiaroye dañ doon toog benn période nawetaan am fa
ñaari équipe yoo xam ne du ñu laale ñu dem final. suñ demee final bi indi benn violence. ba préfet aj final bi. ma toog sama nekk am idée parce que je suis artiste dama war a wax ci loolu. conscientiser jeunesse wax leen ne sport fola su boolewul warul xaajale te ñoo bokk benn caaroy. bon je me suis dit naa def benn son bu tudd non à la violence. j'ai appelé un ami il s'appelle Nati Mr Melody moom laa lay wax ne la mu ngi France. ma woo ko ñu concerté wu def son bi mu nice bi ñu defee son bi. ñaari ay say son bi lañ defee lañ préparé seen final. ñu football final bi xeer jugul bal tàkkul. maanaam générique quoi générique. tu vois kon kooku noonu mu ngi contribuer. à travers musique am ci gox bi nga xam ne fa la dëkk. dëgg la bi ñëwee ci Covid tey exemple ma dem rejoindre benn association bu tudd Thiaroye anti Covid ñu def le maximum. daara yi fa nekk ñu dem ci daara yi collecté ay fonds ne leen bu leen génn. dem di jël see taalibe yi ñu yolwaan. mën nañ dem am Covid bi. nañ toog ñun ñoo leen di jox dund. à travers Thia anti Covid. may bëggee waa Thia anti Covid yëpp. ñu doon ñëw di leen jox ay régime alimentaire di leen jox ay comment dirais-je encore ay gel antiseptique. ay masques ainsi de suite. comprendre nga di ko def ba Thiaroye Covid bi dem ba ñëw enregistré ñu benn cas. loolu noonu un artiste moo koy def engagement. c'est vrai di créer ay dons de sang. comprendre nga chaque année may jël xale yi di leen dajale di def ay. sortie pédagogique parce que Thiaroye ko xam Thiaroye xam ne dëkku Lebu la ñun côté bi ñu dëkkee côté géej bi bëri na ci xale yoo xam ne amuñu chance dem école comme ñun chance bi ñu ko amee woon doon dem ay sortie pédagogique di découvrir di génn et tout ñun nag ñu jël engagement xaaruñu ci maire xaaruñu ci kenn doon ko def avec les moyens du bord chaque année ba année passée rek lañ ko bon yàggul je pense début année bii rek lañ ko mujjee def ak ñoom février tu vois juste pour vous dire que un artiste noonu ngay taxawee boo weesoo domaine boobu noonu nag comprendre nga ñëw ci aspect culturel bi mooy son yi ngay def événement yi ngay def concours yi ngay dem di teewal gox bi et tout voilà loolu moo tax tey Thiaroye il suffit que ma ne def clic de doigt dañuy topp sama ginnaaw loolu noonu nag mooma may ma génne leen Thiaroye sans projet yóbbu leen Sorano ñu def ko Guissé fermé xaaral balaa ñu ñëw Sorano boobu noonu da nga def sa carrière solo bopp nga commencé rap gars yi di la commencé xam am nga yeneen sound mais sa daje ak ki nga xam ne nag moom mooy Medzo Diatta laka la yokk sa carrière voilà loolu day dëggal li ñu doon wax sànq rek parce que sànq da nga ne ma musique dafa fiir ma ne la bien vrai que damay dëggal loolu dafa fiir mais Sénégal boo amul benn liggéey boo xamante ne nii moo lay joxe ay revenu pour nga mën koy def sa musique pour musique bi jël forme day compliqué quoi parce que bul xaar li nga war a am yëpp ci nit ñi faaw ngay débrouiller c'est vrai et yàlla def tey ci sama métier bi nga xam ne moom laay liggéey à travers métier boobu laa xamanteeg le maestro Medzo Diatta voilà et yàlla def fi may liggéeyee jigee këram benn xaritam doon ñëw sama atelier ma koy liggéeyal le grand Badara maa ngi koy char voilà mu ñëw présenté ma grand Medzo nekk gis naa benn boy fii il a du talent bon présenté ma ko ñu ñëw kër Medzo bi ñëwee ñëw ci studio am mooy nuyu mon frère Chokos jour boobu moom moo fa nekkoon mu ñëw balancé ma ay beat Medzo ne ko tegalal boy bi ay beat ma xool mu drap ma ay beat bu ma drap ma lekk ko rap ci xam nga beat bu ma drap ma def ci beat bu ma drap voilà Medzo ne mais bon boy bi il est fort kii mën na rab de. am na talent nii la suñ man ak moom suñ xamante juddu. après mu ne ma non on va faire quelque chose quoi. dinañ def benn affaire voilà. noonu parfois mu jaar atelier ñu toog waxtaan naka job bi mais da ngay boole ñaari na xaw a compliqué de. mais sànq yaa job bi. lan ngay jobaale bu nekkul par curiosité quoi lan ngay jobaale. non man menuisier aluminium laay liggéey. ah d'accord je suis menuisier aluminium voilà bon. moom su ma fekkee foofu fekk ma ci waar yi danaa man vraiment guerrier nga quoi nii la. nit da ngay am métier. moo fekkee ci musique bi tamit voilà apprécier ma quoi. mu nekk. pourquoi ça c'est pas pour rien ma koy woowee maestro parce que Sénégal ku ne xam ne le grand Medzo maestro la mais n'empêche maestro la ci musique bi mais ci beneen aspect parce que en dehors musique parfois tamit même ci dundu doomu aadama dañuy waxtaan lu bëri ñu jàppe ko comme papa tamit daf ñuy recadrer daf ñuy conseiller lu ñuy dugg dañuy ñëw prévenir que voilà mën nañu jaar leen fii parce que comme on dit souvent que ku la njëkk ci néeg bu lëndëm alors noonu la fa demee c'est ça léegi